Ibrahima Badiane jiite kuréel gi nga xam ne moo ëmb baykat yi nekk ci diwaanu Sine Saloum moom nag daal nay rafetlu bu baax a baax taxawaayu ministre Moussa Baldé daal nay wax ne jiwu wi maanaam gerte gi daal nay am qualité bu baax a baax te nag ay yokkute am na ci bu baax a baax ginnaaw bi nga xam ne ministre bi ñëw na ci ministère bi ñu dénk wàllu mbay mi ak wàllum équipement rural ñu teewlu ay kàddoom. waaw mbéyum ren mi li ma ci mën a wax mooy boo seetloo ci wàllu jiw bi mën naa ne jéego am na ci état bi nga xam ne moom quota yi mu doon joxe daanaka dafa yokk kon enveloppe bi mu ci def dafa bëri ñun gis nañ ne yokku na bu baax waaye ministre bi taxawaayam li ma ci gis mooy xam nga temps yàlla maa ngi wax ma ne bala ngay mbéj loxo sàmm nga xam la muy walis bi mu ñëwee man maa njëkkoon bokk ci ñi doon wax ne lii du domaine compétence am waaye boo xoolee moom bi mu fi ñëwee ak léegi bari na lu changé li changé nañ ko reconnaître parce que tey nee naa la boo demee ci commune rurale bi képp ku doon am 10 tonnes boo fa demee ren am nga 15 tonnes kon loolu changement la engrais bi aussi teel na ñëw ci commune yi nit ñaa ngi koy jot fi ba tax na béykat bi jot na yelefam kon ministre bi ñun amul lu ñu ko wax. léegi ministre Moussa Baldé yow gis nga ne maanaam maa ngi def liggéeyam correctement. waaw xam nga liggéeyam correctement xam nga moom dafay am quota yu muy joxe nga présenté wu am critère yoo wone mu jox la ko loolu xam nga def na ko correctement la ñuy doon am bi ñu demee ci suñ commune rurale yi am nañ lu ko raw potu Baldé moom li mu war a def mu ngi koy def te gis naa ne mu ngi koy def bu ko defutoon damay taxaw ne defu fi dara waaye mu ngi def. Adja Ndiouk Mbaye jiite kuréel gi nga xam ne moo ëmb jigéen ñi yëngatu ci wàllu mbay moom tim daal di dëggal kàddu yi Ibrahima Badiane wax ne jiw wi daal dinay rafet lool te ñoom nag fédération bi nga xam ne moo ëmb yooyu la jigéen ñoom daal nañuy jot ci jiw wi teewlu ay kàddoom. waaw man maay Adja Ndiouk Mbaye Lendoor présidente fédération des femmes rurales du Sénégal. waaw nawet bi de wax dëgg yàlla fii ci Saalum gi ñu nekk am na it ay gox yu ma dégg ci sama gaay yi tawagu fa mais fii taw na mais taw bi dafa mel ne dafa demee boor parce que boo seetee ci digdigal bi taw bi ndox mi demeewul noonu ñaari yoon la fi taw commencé ñu bari sax jiwaguñ fi nekk ministère bi ndax man ku def ma wax ko jox nañu jiw fédération des femmes rurales du Sénégal fédération bi 302 000 membres la te ñëpp ci fii la ñu yaakaaree am jiw ñëpp nag fii ba Rosso Sénégal fii la ñu jot see jiw Kaolack ci ñun Tamba fu nekk suñu fédération bi fii la ñu jot see jiw gerte xott la ñu jox rafet na yëgër la tudd beneen bi di SMA ñaari yu façon la ñu jox SMA ak yëgër wax dëgg yàlla ñu xolli nañ ko te ñi ko xolli yëpp nee nañ ma baax mais ñi ko xolli ci fédération bi yëpp nee nañ ma gerte gi baax na semaine bale lañ ko jot. El Hadji Malick Guèye Lat Mbengue moom tim daal di jaajëfal bu baax a baax ministre Moussa Baldé daal di wax ne jamono ji baykat yi jàmbatuñu dara ndax jiw wi teel nañu see jot ak li nga xam ne mooy engrais bi. fii ci Sine Saloum gi ma dëkkee département bi ma dëkkee amul benn commune boo xam ne yaa ngi fi te jote su jiw ci autant parce que jiw dafa am heure bi ñu koy soxla waaye jiw wi ren dafa ñëw ci heure bu baax heure bi nga xam ne macha allah amaa yàlla gi taw fekk ne ñëpp yore seen jiw waaye mu ñëw ci jiw qualité bu bétti ñëpp nag wax dëgg yàlla ku waxal sa bàmmeel rek waxal sa traay bàmmeel xam nga ne jiw wi ren am na qualité bu baax a baax a baax qualité bu baax la am jiw wi moom wax dëgg yàlla ñi nga xam ne ñooy bay laa wax xam nga dafa am loo xam ne Sénégal daf fi nekk léegi mooy ñi nga xam ne seen tool yi ci saag la nekk ak ci rajo yi ñooñu yàq rek moo leen tax a jóg waaye bokk nag baadoole bi bay nag ci tool bi man fi may waxee ni maa ngi sama tool di bay maa ngi nii di ji suma mboq démb lay ji suma gerte maa ngi ci àll bi nii bon man ak baadoole yi li may wax benn kaddu la bokk nag ñi nga xam ne dañuy wax ci rajo yi di wax ci journal yi ak intoxiqué waxi caaxaan yooyu nga xam ne dama ñu ngi koy dégg ci rajo bi di ko dégg feneen baadoole ñoom di leen di deferee sax parce que da leen leer nañ ñu di wax xamuñ sa fu mbay fare xamuñ sa ndax yàlla gi taw na wala tawul baykat yi gis nañ seen bopp bu baax a baax a baax a baax est-ce que ministre Baldé est-ce que président est-ce que mas naa am ministre bu mel ni moom ci compétence parce que compétence dafa feeñ bépp qualité dafa feeñ ci jiw wi engrais bi encore ñu ngi koy joxe 100% man de fii ma dëkkee ci Lat Mbengue wax dëgg yàlla su ma nekkee ne dëgg la lay wax démb rek am nañu ma fekk ci sama tool ak seen i seet dem jëloon engrais di koy bu seen dëkk yi ba loolu li mu signifié mooy semence bi mu ngi en place engrais bi mu ngi en place jomb na du ñàkk sax yenn dëkk yoo xam ne mun na am xaw na sori mun na am engrais yeggul waaye jiw moom ci Sine Saloum amul benn commune boo xam ne sa jiw jotoo ko amul ci benn commune boo xam ne jàmman nga wala wax nga ne jiw yu ma jot baaxul amul ba Sine Saloum daj li ci des nag mooy di gërëm ministre bi te ñaan Sénégal yi ñu associé ko jàppale ko nañ ko jàppale nit bu xamee dafa am dañoo am chance ñu am ministre boo xam ne xam na li muy def am na compétence am na capacité am expérience encore di déglu nit ñi koo xam ne disponible la pour mën a di jokkoo ak ñëpp di gisee ak ñëpp di waxtaan ak ñëpp ministre bu mel noonu suñ ko amee nañ ko associé jàppale ko ndax ñu maanaam résultat parce que résultat bi pour Sénégal la pour ñëpp la te ñu gën a ci waxi politiciens yi nga xam ne yàq rek moo leen tax a jóg